ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ ciy dugal. nekk yàlla jox kon buñ la joxee kàddu fii dañ la ko war a jox kàddu buñ la ko fi joxul dañ la ko war a jox kon nag ñëpp maa ngi teewlu te déglu la bisimilah. wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ala xayri xadimihi sawi ridwani wa tamkin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu yaakaari say ji ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñaanal bu baax Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te gën a am wér amiin ba mën a mottali mbooleem naaj ak yoon yi noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa yoon yëpp di jiital ci nuyoo yooyu ziar bi kilifa bi nga xam ne moo nekk ci biir muy Serigne Ahmadou Ndiaye moom Serigne Aliou Ndiaye Guédé di ko nuyu di ko ziare bu baax di ko fekk ay at yu takk xam naa kàddu yi sax dana gàtt ndax seen moom daa baax rek ak mën a rafetal ngir fekk li kóllëre waaye yéwé na loo xam ne dañ koo bokk waaye kàddoom mën naa yóbbaale suñu kàddu na ñu fi toog yëpp ndax ay waxam dana mat dana jotal dana rafet lépp itam dana jàngale kon dafa baax rek waaye jàppoon naa ni kàddu bi matu ko waaye xanaa ñu seeral leen rek sant ak gërëm bu ci am ngir xam ni nii rek moo doxee yoon bi xam ni kóllëre yi nga xam ne dafa bàyyi ko woon ca maam ya te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne du fas luy fetteeku façon ko war nañu jamono bi nekk ñu di ko dundal di ko doxal di ko suuxat li mu gën a mën a yaatu loolu rek moo waral li lépp kon sëñ bi noo ngi leen ndokkee ci jataay bi ñaan yàlla nañu la fi yàgg fekk ak yu takk te lépp ñu fi fekk kilifa bi ak bokk yi nga xam ni ñoo leen ko àndal ñu ñëpp waaye di rafetlu bu baax doxinu mbooloo bi yëpp ginnaaw bu ma jógee ci sëñ Modou ni ko bokk yi waxee léegi rek wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa dëgg la de kenn ku nekk li nga xam loolu rek ngay mën a seere ci nit dëgg la de te suñu borom wax nañu ci alquran wa laa taktumu shahaadata wa man yaktumhaa fa innahu aalimun qalbuhu li nga xam ci nit ci bu baax dee ko seere te yàlla tax dañ koo nëbb dëgg la de li ngeen xam ci moom nun ñi dëkk ak moom alhamdulilah ban dëkkee fi jamono yi ba tey loolu rek lañ xam ci moom muy teg tànkam fa mu ko war a teg alhamdulilah nekk ci bëggu sëriñ bi di ko xeeñtu alhamdulilah topp ginnaaw ay kilifaam ay rafetal diggantee noonu yëpp loolu lañ xam ci moom te moom koy seere alhamdulilah te yàlla suñu borom képp tax ñu bari ko mooy ñaanal ko ndax mbaare ni ñu koy wax léegi fekk naa bu ñu ko ñaanalee fan yu gudd cër yu wér yéene yi moom rafet na te it yaatu na yàlla Sëriñ Tuubaa motti di lépp gannaaw bu yàggee dana gën a baax bu baax yàlla bàyyi taxaw ko sàmm ko bu baax a baax te wattu ko aar ko ko defee tam waa daayira bi Sëriñ Modou noonu lañ koy seere ci ñoom tàmbalee ko Sëriñ Baara Sëriñ Maam Cerno Sëriñ ma dikkee ma leen tuddee mel ni tudd naa mbooloo ñëpp ndax xam naa ñëpp ñu noonu ñoom ñuy jaxasoo guddi ajjuma yeeg daayira yeeg mbooleem xarakaat yi nga xam ne ñu ngi xew fi ci koñ bi ñu ak ñoom ñoo fay bokk di fa daje waaye damay faral di wax ni ñoom kat ku mënta leble bor itam war a mën a fay bor yaakaar naa kenn ñëw fi ngir di dul leen lebal ku fi ñëw dana leen fay ndax képp koo xam ne am na lu xew ci yow ak lu mën a doon rek da nga leen ko yëgal taamu ci ñoom ñu ànd ko yow te bu ñu ko yëgee lépp luñ jàpp na ko bàyyi ñu ànd ko yow sa xol set ñëpp di saxoo seenu njàng di rafetlu seenu doxin ak seenu taxawaay kon moo tax ma jàpp ni ku fi ñëw daa ñëw ngir fay si bor bu ko lebaloon rek waaye ñëw di leb la bor kon ñoom itam ñu ngi naan yàlla suñu borom ci barke bootul mafaatihul bismi wal amni wal janna yal na leen sëriñ bi defal ay tawfeex fu ñuy dégg mbooloo mu nasu ànd di liggéey sëriñ bi yal na leen ci sëriñ bi yéegu fu kaay xorom nam na ko nam koy tawasul ci barke guddi gi ak barke Cheikh bi Fadal ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfeex jooju waaye ci barke Cheikh Aliou Ndiaye ñi nga xam ne fi ci dëkkam la bokk te ñoom gars yu baax yooyu lépp lu waay di ñaan te ñaan ko seen barke war a fekkee rafet jaww yàlla yàlla faj aajo yëpp suñu xool seet na loolu ñuy wàcc comme kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi